aja sama gaay yeen di doon laajte jamar ja goora sok mo ngi ni goora nak ñepp xam ko ci bëre door xam ko ci bëre sem bu duggé ci bëre door mu neex bu duggé sem bu neex bu ñëwé nak jaaxal gaay mais nak sa fé on bay gaay gisatuñ ko bala ñu wax dara ñu la goora sawa na nga dal wa ma ngi sant yalla bu jullu jëndu sant sama ñaari waaju sant sama super red yépp ñu ma nam ñëpp xamna xama gañu gañu mo tax day ñëwuma yo sam bokku sey fu ko sey remé sum nanu mais jogo jël a pax a may nuy ñep ko Senegal Mac TV goora bo be legi amone nga combat après combat bi ñepp ñu yakar na yak Tyson Fizabala bo be legi degatu ñu waaw legi bala ma dugg ci lambo sere ma dugg tout ci lambo deux waaw dina laaj gaay luñu xaar wala ñu yaangi yaangi ci discussion yi wala yaangi ci avant ay inshallah wala 4 jours lañu wara bari inshallah deux mois rek ma ñaan rek ñepp ñaanal ma susu sere sepp ñaanal ma waaw amna sama super rally fa nek yeb ma len beug bu baakha baax waaw loy wax sa way ah diko wax rek am lamb mom non la ciowli barne mais man ni ciowkoy mu jaa mais man ni ma xam balay joguma ci xamna limako na gemuko mais dina ko dum moy mako wax dina ko def inshallah gay wax ne yeen yi nga xam da ngeen jange won ci bop ak simple waaw souvent bu ñu xexul ak yeen dañ leen di jéla daal mais mo do ñu indi leen xex goram mom day xex day beure waral waaw non beuri simple bay xex gay ñoy nap rek mo do xex simple ken da ko ñu xex ndax mo leen door da mo la jappé daan la ana kay gaay ñoo nek fi wax def na kay mburu simple sax mburu simple ñoo gën nek mburu doori champion da ñoo jom compétition te mburu bu mu compétition mu tul doole mbeure contact la mais mburu simple amateur li simple ñu ngi nan est-ce goora bayiwul mburu simple ndax goora bay nako wala non bayiwuma bayiwuma de bayiwuma inshallah bu seenu tijeena ñu inshallah mais amna tamit ay danaan ñu lay xaar actuellement wax nañ torop torop wa gis na ñeñ ay champion xam mburu mom lamb la mo neex champion ñoo xam lamb mi ngi neex mais tay ji bu tay general wacce fran wacce serigne jay wacce dout sane wacce ibou jay wacce ada wacce ñom talfa wacce day neex lamba talfa gay wérante jerbatu gora la wala rak gora la ta lo sama jerbala ko mak yaal ñu ngay bay ko ñi nan mo dakh gora beure wala gora ko dakh ah gaane mo dakh beure de mais man mom dakh college moko dakh wa man mom bama def college mak ñom mamu jonglor yi ñom pap daga ah digal jurum do jurum ngagne jurum la jurum fa mak oh njongolor keur martin ko na ñoo ñu lay xaar waaw ñu lay xaar après combat jaarex jaarex sangor oh dafna fa tank lu te fofu yeb musuma daan tank waaw kon amateur li simple goora neena mu ngi ñew ma bayuma dama won blessir ma sonal bo am xamoon lan la quoi dafa ma xamé lan la ba diko faj la di xam lan la quoi mom bur bu gañu do xam lan la yaa lu nek la fa gañu gañu la day wër waaw mais espoir bëre mom espoir bëpp ci aduna damay conscient bokku bëre yëpp lepp baxna du galaj baxna du sëriñ lepp baxna mais mbeur base am moy am doole entraînement en condition ndax tay lo yoro galaj ko galaj mo bëre ak yow su temps bi demé ñaari minute damay sonni te mo sonni ak may daan do bëre mom fa am doole quoi bëre doole la waaw contant na yëpp na ci sëriñ sëpp du nuyu ñëpp du nuyu wax lu lamb yëpp di wax tawati nak ñi daf bëre simple dañu bëgg dimbali seeni wajur sonu dañu joggé dëkk ak dëkk dem ñen drapeau bu joom ñak ko té du dara ñi fa nek sa ñoon mën më yalla moy dogal du sa wërsek du sa wërsek ké mënu ko jël quoi boy gëna gor gor rek kon nak jërëjëf oké bëgg sa baat bu muju acca wa di ñaanal ñëpp jamm rek di wacc inshallah rabbi di wax affaire bi yalla gëna jëm ci kanam ndax ñëpp ngi koy dëglu ñi tak ay ciosan ñi tak lepp té ñu lool moy suñu mbëkké té lamb mu xam bu ci ciosan gëne dara amatu ci oké merci beaucoup. Okay.